jërëngeen jëf أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد mooy noorul ijaadi wal imdaadi wal istimdaadi mooy noorul kawni wasal wujudi wa ala alihi Ibrahima Agnasi al-Kawlaki kooku mooy xaadimul umma te sayyidul qawmi xaadimuhum kon ñu ngay ndokkeel bu baax sunu sëriñ bu tedd boobu borom xam-xam bu rëy boobu borom xol bu sell boobu borom xol bi nga xam ne xajal na ñëpp ci xolam te xol bi fees ndax baayam mooy xol te doom mooy mbuutu baay te Alxuraan waxoon na ne dëgg pardon ba asuku wax na ne yàlla mu ne xaj ma sama asamaan xaj ma sama suuf fu ma xaj ci ko jàll boo xam ne gëm na yàlla te àddina bi yëpp ki fi gën a gëm yàlla mooy Cheikh Ibrahim ndax Baay moo wax ne ngëm yàlla du mën a am mukk lu jàmm bi jeex takk ci Yàlla subhaanahu wa taala ñu ne ko yow Baay jeex nga ma jeexoo mu ne wasal abdu faanin laysa fihi baqiyatu wa maa huwa ila al-Mustafa lil munaadili wa maa huwa ila al-Mustafa ila Ahmadu wa Muhammadu wa maa huwa ila ma wara al-aqaabili ka ca gën a xel na jaam boobu nag mooy Cheikh Ibrahima jaam boobu nag doomam ndax du moom ak kay moo jógee Kaolack Ndangaan di capital Saloum ñëw Ndakaaru Njaay di capital Sénégal jógee ci capital ñëw ci capital jógee ci capital yàlla ñëw ci capital mbinaa Yàlla subhaanahu wa taala loolu ki ko def may Mahi Ibrahima Muhammadu Ñas kooku mooy ki nga xam ne bi muy ñëw ci yoon bi di ñëw rek laa wax li ko topp ci ay oto ci ay minaafoon kenn xamul nu mu toll dama ne pour mu dugg Dakar rek ay seekal la am pour dugg Dakar ay seekal la am pour dugg Dakar loolu nag de may tey ba bàyyi naa ngay jëfal ba war a wàcc fa mu war a wàcc mbinaa foo ne bëri ba bàyyi yéegaat dem fa la toon na fal gaa yi nekkoon jeex na tàkk maay Ibrahima yi tamit déparé Kaolack xanaa délégation bu rëy oto yu bay topp ko oto yoo xam ne amu ci àddina bi pour ñoom ay lan la ay rens yu bëri ñoo ko toppoon ak yeneen oto yoo xam ne seen tur siiwagul Sénégal bi ñëwee nag ba ci école bii pour mu jàll nag léegi nag dem kër Baba Lamine rakam ji tëdd jooju am na juróom benn waxtu mënta jàll ngir mbinaa fa yu bëri kon ñu koy ndokkeel bu baax a Seydi Mahi Ñas Ibrahima ñu koy ndokkeel bu baax ñëw na Sénégal fii ci réewu Sénégal ci fi nga xam ne mooy capital Sénégal fi nga xam ne dinaa wax ne Baay amul fi taalibe bi Baay wax na léegi wax bu garaaw nee na Cheikh Ibrahim dafa dank benn dankab ceeb muy roogal mu koy wër di ko mar kii mar nag li ci biir nag li ci biir kenn waxatu ko mar ma li muy firi mooy dem ci àddina bi yëpp réew yëpp dem na fa di
di jàngale di mar waaye Sénégal gii nag la téye woon ci loxo tey nag bii sëñ Mahi ñëwee Sénégal ci capital bi waa Sénégal mel na kenn am fi tali bi taaliba yi yëpp moom la ñu suuxu ñëw ISRA fes ko del ISRA fees na yu wa terrain bi fees na ci biir te am ñetti ISRA ci ginnaaw kii mooy sëñ Mahi bi li amee nag mu jël discours boo xam ne ba saa taxaw kenn du ko wax lu mel ni moom lu bëri xam nga bëri xikam bi mu waxee moom Mahi kenn mëntu ko def ci àdd bi léegi nag sëriñ si ne nekkoon démb nag di fiir bàyyi doom ji feeñ nag ñu ngi gën a fiir nag di jël ay audio yoo xam ne am nañ 5 ans ci gannaaw dugalaat ngir bu kontaanee bàyyi fay du fay loolu mënu koo fay ñun xam nañ ne Cheikh Ibrahim nekk na koo xam ne wër na àddina bi yëpp te ñëpp ay taalibe bàyyi nañ képp comme nekk na Sénégal sëriñ boo mën a dox sa taalibe bii sénégalais képp lañ bàyyi nag moom sénégalais moom taalibe bi moom àddina bi yëpp faa def si taalibe Cheikh Ibrahim loolu moo naqari gars yi gis nga mbir mi audio yi gars yi dugal nii naqar moo tax ñu koy dugal dañoo am naqar ci àddina bi yëgu yowoon ne bàyyi li gën a seetal lu toll nii taalibe ba yëpp génn nit ñi am problème ñu génne ay audio ñii di saaga ndey xam nga ko tollee sëñ Mahi koo saag loolu jigéen day sax ci ñaaw ci koo xam ne jaam yàlla bu sell boo xam ne dafa ñëw ngi tëral mbindaafoon yi dafa ñëw ngi laabal mbindaafoon yi dafa ñëw ngi tegal mbindaafoon yi dafa ñëw pour bukki ak bay joxante loxo keroog instant ñëpp joxante loxo ngir Cheikh de loxo lu mel noonu pour la première fois moom Sénégal te ku di fiy dugal ma ne gan gii mooy fi dugal mbir mi te gan gi nag mooy xalifa bi tedd bii tey ci Sénégal nga xam ne tey Sénégal yi fi nekk yëpp kenn da ko am nga xalifa mais sangu xalifa yi mooy Mahi Niass Ibrahima Niass ndax Baye mooy sang bi naa foo ni Baye ma waxoon ne jarra xalamul bi hukmi bi anni mualla aramagul kon Baye moo gën a gën ñëpp kon kii mooy sangu imam bi te mooy sangu xulafaaw yi te mooy sangu xalifa yi kon yàlla ko dogal xam nga ne nit képp nit ku iñaan nit moo iñaan waay nit moo soor nit moo ñaaw lamiñ ku toll sëñ Mahi ñëw fii liggéey bu rëy bi fi liggéey bu la àddina bi yëpp ñu nekk benn ñu sekkaral ko mu jël discours boo xam ne wax naa wax bawul kenn départ asal di wax ba ñëw ba ci jaaykatu lan cere sam tudd ngir mbaaxam ñu baax ñëpp bëgg ci ñu baax ñëpp bëgg ci lii benn saay jógee fële moom ndeysaan jël ay audio yoo xam ne am na 6 ans ci gannaaw di ko fetli waat pour taliba yi mën a mer maanaam ñun duñ mer waaye nag danañ mer duñu mer waaye dañuy mer dañuy xam ne yow da ngaa iñaan rek léegi ñu ngi wax ne di interpeller président de la république yow Macky Sall xam naa ne man yow Macky Sall ay borom réew mi xam nga lii wax sëriñ bi ñaaw na lool xam nga ne te billaahi mën na ko faj billaahi ñun dañuy xaar loo def li ko war rek waaye mën nañ ko faj de billaahi mën nañ ko faj kon Macky Sall tey laal mos a interpellé jógal nga wax ci lii ñaaw na trop sëriñ bi doon nii Mahi Ibrahima Mahi Niass ñëw Sénégal di doomu Cheikh Ibrahim di doomu Cheikh Ibrahim boo xam ne mooy mbootu Cheikh Ibrahim liggéey bëri bi fi def nga xoo ko yow ngir bànne ko ca moom mu ñëw sa pale génn ñu koy saaga ñii di génn aju di saaga bàyyam di saaga ay rakam ak ay magam maa ngi ñëw trop ma waxal ci lii sëriñ bi waxal ci lii gaaw ñëw na trop ba ci la pexe am de billahi mën na koo faj billahi lasi laa ilaha illa huwa mën na koo faj ci zahir ak ci baatin ma ci zahir ak ci baatin mën na koo faj kan sëñ Macky Sall jugal ak sa gouvernement bi ngeen réglé lii ñëw na trop xam nga ne koo xam ne ne tijaan xam nga ko kan la du tijaan xam nga lan la tixee jaan yow doo tijaan tixee jaan nga tijaan di wax lu ñaaw
tarixa bi bor dama waxoon ne itam teene mot ndikul leen di gaañante su ngeen waxante ne ñaar mën ngeen koy wax yow mi ñëw na ba jël ki gën a ngeen ci tijaan yi ki ci gën a ponkal ki nga xam ne mooy buuru tijaan yi ki nga xam ne képp ku ñu coon doye ki ci tijaan mu ñëw ne yaa amal yurul tijaan yi ay musafaatan fi bayta barham tulfiha wala aqal fanadan wala baraqatan fi ard fasilinaha muwajahatan bi maxbir cheikh miskun bii musafaatan يا من يريد تجاري أي مصافحة في بيتي برهما إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله jërëjëf ma ne tijaan yi nga xam ne xam nga gars yi yoo tiit ñoom ma tiit lañ ma tiit ndax da bàyyi ngi ramassé rek bàyyi ngi ramassé dafa am seen benn waay ci ñoom daa mos a toog di nga ñi bàyyi ba mu yegg benn gàmmu ma dem ba màggat na ma ko ñaan yàlla mu gudd fan lool mu gudd fan ba màggat nag dem di gàmmu ni ko taay di ko seen taali bi yëpp seen doom yëpp ni ko tawee bàyyi mu jël micro bi baa ko seetaan tere mu ne man naka li may wax yëpp taali bi teewoon yëpp ni ko tawee bàyyi demal teewoon tey ñëpp tawee bàyyi léegi gis nga bàyyi at mi balaa jeex bàyyi jël ñëpp bàyyi moo waxoon ne law shirku amal faydu basita wa tarakahu asarahu adago fulaanun wa fulaanun kasa fulaanun ma sama kariya ñu ngi sant Yàlla baax lii coxor rek la lii coxor kett la du dara iñaan la xol bu bon la waaye bàyyi dana jël àddina bi yëpp ñëpp lay jël bàyyi du bàyyi kan ñëpp la bàyyi di bale yóbbu leen bala ngaa dee ku ci gàmmoo di génne benn sërif bàyyi moom buy gàmmoo da ngay bale ñëpp ay surafaw lañ tetaale bàyyi ne ñoom misri wala misri ni mu amee doole di xool bàyyi naan ko yow bàyyi aleykum salaam kullu maa jaqumi wala awa bene jubun maa naw mi raaytuka yawmal jamhi abdan wa shahidan wa qad kunta qabli fi'adatin xam nga ni kii xam na kuy bàyyi ñu ngi seen àll ba di gërëm Cheikh Ibrahim mbir mi bàyyi la démb bàyyi la tey bàyyi la ëllëg ca démb xam nga kañ la bàyyi nekkoon bàyyi bi gën siitin xar kunta xam la kon bàyyi démb tey bàyyi la woon kuntu urafan alayhi wastra baqa kon tey bàyyi mooy démb bàyyi mooy teg bàyyi mooy ëllëg ma tax ëllëg ma ne ma tax oxra taraw naa min fay bi kon bàyyi mooy démb mooy tey mooy ëllëg ku nekkum naqari bàyyi rek fi nekk mun naa xamee nag la suñu waje yaa fi ñëwoon naaw mosoon na fi ñëwin naaw jeeg Seydi Barham mën a rëndi nga ñëw ñëw ko si moom mi mbese mu rus bi nga yem lam la mu tay way Barham waaye olof yi la lay xamee waaye am nañu ay déclaration yu ñuy jox ku mel ni porte-parole mit de Cheikh Ibrahim ay Seydi Mahi Niass Aliou Cissé ak kan ak benn doomu baay bu ñuy wax Abdou Malik ñu ngi dox ay jéego ci affaire bi nee tale bi yëpp dañ na kenn wax ñoom suba dañoo fii ci Dakar rek la affaire bi ci président bi ñoom ñëpp dañoo fii sax suba loolu moo tax ñu liñ boole wax dëgg du ko mën a wax dañu bu kenn wax noppale Baye Mbaye MC dem ba léegi mu ngi def ay live di leen di téye taalibe bi de bu kenn wax dara mbir mi dalee ko réglé ba mu leer nañ bu kenn wax waaye nag nit ñi mu ñoo bañ a sànni ay kàddu man ta ñàkk laa budda nag ñu xam ay kàddu nag ndax dañoo laal koo xam ne laalaake la lañ lay koo xam ne kooku mooy laalaake moppi kooku moo mën ci asamaan mën suuf mën ci jaww ji soo ko wéetee moo ko bind bi barrin wa bahrin qad bahasu wa sayma asa fil hawa mu ta jëm ci ma kii ba man ñëpp ñu ngi sa del baa di gërëm Cheikh Ibrahim bàyyi moo mën ci géej gi mën ci jiiri ji mën ci jaww ji bàyyi mën ci asamaan si
man ci suuf si man ci toj amaana yàlla subhanahu wa taala yàlla ba koy diggale jox asamaan lànk mu jox suuf mu lànk mu jox toj mu lànk yéene ko waa mala Ibrahima kon nag bàyyi man ñëpp bàyyi ñes moo man ñëpp ci àdduna bii bàyyi man ñëpp ndax bàyyi moo ootu loo xam ne gars yi dañoo gërëm sëriñ sëpp ne lii nekkul dëgg may gis yàlla egg ci yàlla bàyyi na moo sañ wati Sénégal war wër àdduna bi yëpp nag ñëpp nagul ko tey ngeen toog tey di nelaw di nelaw di nelaw di nelaw ba tey bàyyi rafet àdduna bi yëpp woo dama muy ñëw wane ne bàyyi ma dafa làqatu fële woo dama muy ñëw da ko demal toog mu ñëw fii ci esat bii ñëpp fees mu def loo xam ne kenn musu ko ci àdduna bi wax dëgg yàlla may ñes yal na yàlla yàgg la fi yal na nga gudd fan yal na yàlla yokk sa maqaama yokk sa lijaaba yokk sa martaba fan wu gudd lool ak wér gu yaram lool yàlla may la xel mu dal ak xol bu dal ak cër yu wér dund gu teey dund gu sell dund gu neex wërsëg bu yaatu lool te gaaw te gën te gënal ñu barke bi yott lool yàlla may la futu akbar futuhaat Muhammad Miftahul futuhaat kooku mooy Mahi Niass Ibrahima oh Mahi Baye Mahi jaajëf Maam Mahi jaajëf Seydi Mahi jaajëf ñu mu def loolu ca ngoon sa ci suba sa porte pro ñëwati encore ca conférence ba avant muy jëkk si gars yi di xaar yéen nelaw ba mu ne tal xaddi bi tukki ñëpp yooxu góor jigéen jaas ngir ma xam bëri ci moom dañ laa xam mu taw wax waxtaan boo xam ne ba muy jeexal bala muy pare kay tampoo ngir lu neex kon ñun daal di am jërëjëf sëñ Mahi Cissé Alioune jaajëf yu tamit ñu ngi ndokkeel baax xam-xam bi rëy na xam-xam bi rafet na xam-xam bi set na sell na am na lijaaba ba mu jeexee nag comme man maa tudd ci yoon ñu demat encore ca kër Baye Niass xalifa bi toogaat waa la mu wax foofa la mu wax nag ñi xam-xam nañ ñi xamul ñi gërëm nañ ñi xalam nañ waaye daal nee na Sénégal gii Dakar gii bëri ay muqaddam lool am na ñu ma xam am na ñu ma xamul waaye Sang Ndiaye moo xam naa ko mu ngi liggéey ba rafet Baye Mbaye Niass na bërët ne Sang Ndiaye indi fi indi leen léegi gis nga bu doon 100 millions ma génne ko kon dama koy ñëngu mu ñëw dama koy ñëngu waaye yàlla 100 millions mu wàcc loolu ñu si dal baax ci loolu dul nekk lu ndaw nekk lu tuuti Baba Lamine waaw mën na ñëw mën na Sang Ndiaye maa la mu ne maa la bëgg Baba Lamine ci boppam ba mu wax léegi ci kanam ay témoin maa la bëgg man bàyyi moo boole ak yow ah Baba Lamine jaajëf yes yaa ñàkk client yaa baax yaa set yaa sell yaa am li jàpp jaajëfee Niass ñu ñëwaat encore dañuy encore ba moom ca jumaa ja mu jox ma loxo téye ma nii ne ma Sang Ndiaye muy seexal islam Sang Ndiaye muy seexal islam ah lii dul lii kum dul loolu dee lan la Baba Lamine gërëm Mahi Cissé gërëm xalifa général bi gërëm Baye Mbaye gërëm Imam Akbar gërëm mu ne Amina gërëm ñëpp gërëm ni Baye Mamadou Niass gërëm ma jógee fa dem di nuyu ji Mamadou Baye Mamadou Niass ma dem mu dama ci jumaa ji teg ma ca kaw waa waajoo xam ne billaay waajoo du ma def kenn noppi naa ci kenn du xam nañu wax ku baax ku sa ku baax ñu noonu ma jógee fo waaw ca bàyyi ma ko jiitu kay ñu toll ma ci lu bari waaye dafa gudd ma jógee foofu encore demal kër imamul akbar mu dalal ma ñaanal ma yàlla subhanahu wa taala na ma dara demal ca kaw ci kawam rek ma jógee fa demal ca waaw dama doon wax rek ma lay waxaat ma jógee demal encore ci sëñ Mahi encore une fois mu toog service yi toog ci suuf ma dawal la waxtaan ak moom muy assur life sax kenn du xam lu ñu wax ma ak moom kenn xamu ko lu rafet rek la wax nag boo daal lu ñëw kon maa ngi seetal baax may gërëm ñëpp man aw ma noonu bi de Cheikh Ibrahima aw ma sax ñoom jàpp
billahi la si daa ila képp ku ma noonoo xamoo sax ne li muy wax lan la waaye nag démbay tey yàlla wane sam ne ko ñii nii wa in tad'uhum ila huda la yasma'u wa tarahum waaye wahum la yabsurun kon maa ngi sant yàlla baax kii sa ta bàyyi la boobu léegi maa ko toog ci ko mu lànk kii sa ta bàyyi des na sa ta bàyyi des na ba mu ñëwee ba léegi maa ko toog ci ko bu lànk ne man xam na mu ngi tudd Abdou Salam Abdou Rahman Mahmoud Rufkati ila hadna kii mi Abdou Salam Abdou Salam Abdou Rahman Mahmoud Rufkati ila hadna kon ñu koy nekkal baax sama soppe sama xarit moom dama faa bëgg a tudd ko Sami Ndiaye Mbadane Saloum Sami Ndiaye rek la koy dégg mu ngi tudd Serif la xaqan Moustapha Aydara la tudd Moustapha Aydara bàyyam soo bëggee wax ci moom day yaatu loolu day guddi damaa jógee jaww la mu dégg ne maa ngi ñëw ci dëkk bi moom papam mu tax di ma def en tant que Serif en tant que mag def tànku neen laa wax naw tànk jir 2 heures ci kaw ci bëccëg mu ko ci mbor oto yëpp ñu dem këram mu defal ñu añ keroog laa mos a dégg mu toog di tudd sama maam yi sama mamaadi ba sama yaay moo xam ko sama yaay ci seen karam ma ne ko ñii de xam kuy sama maam xam kuy sama yaay fi mu jaar yëpp bi lay si lay daaxi daw waxoon na leen ne ginnaaw bu mu jógee ci man dina wàcc ci beneen góor bu baax góor googu yow mi la tay sax moo wax loolu keroog papa moo wax loolu keroog papa moo te papaam Saloum xam ngeen ko borom wilaay la xam ngeen ko kenn yëbu ko fa léegi nag bàyyam benn bis nag kii oo ma minigul Sanga Ndiaye waaye faa na Sanga Ndiaye ci dégg-dégg gànnaaw ma Sanga Ndiaye mu ca bàyyam mu def ca bàyyam moom mii dañ ci bàyyam dama boole waaye bàyyi lu tax gars yi dama Sanga Ndiaye bàyyi na ko santal yàlla kooku ñu lay tuddee noonu santal yàlla xëy boo xamal li ko yàlla jox gërëmee si moom boobu ba léegi nag fu mu jur gars yi ne ko Sanga Ndiaye fu mu tudd gars yi ne ko Sanga ci sama xàq la mu ñuy dox très bien mu ngoog nee na dafa am bis bu bi programme bis bi bañ bis laati le 25 décembre bii ñëw dafa am programme Abdou Thiam moom loolu moom yow mën a jëm ci Mame Seye Touré mën a jëm ci Baye Mor Kasalik yéen waa Dakar tamit képp koo xam ne am ngeen bëgg tam mën a dem te ñëpp dem ci moom waaye ñun tamit am na programme le 18 décembre boo xam ne suñu président bii mi ngi fiy toog di Seydi Massaer Thiam président bu baax ku set ku sell ku gentleman ba mu ne àdduna ba léegi jig nañu kon Massaer laa jox kàddu gi loolu ba tax ma jël Abdou Thiam laa boo jox kàddu gi dama doon tey da ngeen di xulub ak gars yi nga xam ne ngi laal seen rax yi waaye léegi li tubaab wax doole sëkk léegi nag suñu saa ngi ñëw suba pour régler affaire bi parce que nag lii moom foog ñu régler ko une bonne fois ñaaw na trop ñii xoolal rek ñii ñu ngi wax ñu ngi jam xalifa bi ñii ñu ngi jam Baye Niass ak doomam bi ñii ñu ngi jam imam akbar waaw ah man moom man awma solo man même ba njëkkee ci man awma solo waaye Cheikh Ibrahim doomu Cheikh Ibrahim sëtam Cheikh Ibrahim ñeen nga ñi rek ah waay yàlla baal nit mi dafa ni waay tos ko ñeel na leen yàlla musal leen ñu ngi sant Yàlla baax doon nag gars yi kontaan nañ trop Touba jërëjëf Touba jërëjëf fa tamit rafet na taaru na seet na lool ñëpp kontaan nañ Abdou Thiam laa bëggoon a jox sax waaye pour te bañ a okk ba ne ma daa boo wax tey ci programme suñu menace bi jot na ba pare te ba léegi day mel ni kenn déggul dara ah nga dégg ne sax nag ñëpp dégg nañ ah waaye ñun sàmmi naa wa ata naa loo ko dafa waxoon ñëpp dégg nañ topp ne maa ngi lay ñëw di leen ndokkeel wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jaajëfee Baye Niass